أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube Le Coran c'est secret. ñu ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag mbokk yi dañ leen di indil yenn ci njariñu aaya bi ñuy wax ayatul xirs te moo di laqad jaakum. lépp lu ñu nar a wax fii si njëriñ laqad jaakum ñu ngi ko jëlee ci waaye Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. nee na képp ku jàng aaya bi di laqad jaakum ginnaaw julli suba yàlla dina bëttu sa xol si mboolem feebaru xol yi te moo di rëy ak kañaan ak lu demee noonu. nee na itam képp ku koy jàng ginnaaw julli tisbaar yàlla dina la musal ci deewu mbetteel te yàlla si yàlla musal. nee na itam képp ku koy jàng ginnaaw julli tàkkusaan yàlla dina dundal sa xol. waaw ba léegi ci njëriñal laqad jaakum nee na képp ku koy faral di jàng ginnaaw timis yàlla dina la may istiqaama te moo di njub yàlla dina la jubal. nee na ba léegi boo ko jàngee ginnaaw gee yàlla dina la musal ci bàkkaar yu mag yi te moo di bokkaale yàlla, rey bakkan, lekk riba, lekk alalu jirim, tuumaal gor ak yu demee noonu. mu ne ba léegi képp koy jàng ginnaaw shafaa ak witar boo salmalee witar rek nga jàng laqad jaakum nee na yàlla dina la may wërsëg bu yaatu. nee na képp kuy faral di jàng laqad jaakum 12 fois muy fukki yoon ak ñaar ginnaaw yu tabaski bu nekk yàlla dina la musal ci silmaxa ak mboolem feebaru bët yi. niki noonu aussi képp kuy faral di jàng laqad jaakum 7 fois mu juróom-ñaari yoon ginnaaw julli korite bu nekk yàlla dina la musal ci feebaru tax ak yu demee noonu. mbokk yi njëriñal laqad jaakum du jeex, xam naa dañu koy yamale fii ba yeneen vidéo ñu kon ko yaatal incha allah. di kontaan ci teewlu bi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.